kon lu waay mën a am lum rëy rëyit safuma ndegam amoo keefa Tuuba am nga xeeb naa ko. asalaamaaleykum mbokk jullit yi mbokk taalibe yi ñoo ngi leen nuyuwaat baax te leen jaajëfal suñ conférence yu am solo yi ñu baaxoo def sax ngoon koor gi ci heure bi man ñaa ngi ci fukkeel fan koor gi ak juróom-ñeent 19e partie bi ñuy waxtaan yar ak teggin di ci ànd ak Serigne Modou Diaw khassaaid Serigne Modou Diaw bismillah. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu barki borom Tuubaa ñu ngi ziyaare mboolem ñi ñuy bàyyi xel ak di ñu topp ci suñu liggéey bu am solo bii nga xam ni moom lañ am yéene ci mbooleem ci koor gi ñu ñaan sa borom mu àggale lu ñu ko mu àggale lu ñu ko jàmm ak salaam mu mel ni daal dañuy wéyal ci li nga xam ne mooy ay yar ak i teggin ci téeru suñu Tuubaa bii di Nahju Qadaa'il Haaji ba léegi sëriñ bi di ñu jàngal ay yar ak i teggin ba tax mu ni waasar minal kasfi anil batni kasa maa bayna surratin wa rukbatin lisaan waasar na nga wattu minal kasfi ci wuññi anil batni waris biir kasa niki nii maa loo xam ni bayna surratin nekk na ci sa jumbax wa rukbatin ak bëti woom lisaan ngir lii waaw nee na daal na nga wattu bu baax a baax di feeñal sa loo xam ni daa wërta feeñ muy loo xam ni daa nekk ci sa jumbax sa diggante bëti woom maanaam sa jumbax nga xam ne du luñ war a gis nee na loola na nga ko wattu ba kenn bañ caa gis waaw ndax du luñ war a gis kenn ko su nekk war na ci bàyyi xel bu baax a baax fa innahu lil hum wal jahli simma wa xillatil muruatil muazzama fa innahu naka loolu lil xumqi simma mandarga la lil xumqi ñeel dof wal jahli ak réer wa xillatul muruati ak néew mbañum rus al muazzama ka di guñ màggal waaw maanaam loolu nee na bokk na ci ak dof mandargam dof la ak réer ak néew mbañum rus nga xam ne yow nit ki moom bu amul mbañum rus daanaka amul dara ba tax mbañum rus moom daanaka mooy nit ba noppi it mooy loo xam ne ku ko am daal sa diine daal buñ ko seetee buñ seetee ci yow diine dinañ ko fekk ba tax moom lay wax noonu ci bayit bi ci kanam isniya uxtu diine haysu faqidat laa yujidu diinu kama anhum sabat waaw is ngir moom mbañum rus yow moom uxtu diine mbokkum diine la haysu faqidat foofu xamee ni foofu xamee ni nekku fi laa jub def fa fekk kama sabat ni ko mu saxee anum jël wëres ñoom waaw mu mel ni nee na mbañum rus moom mbokkum diine la fekk foo xam ne daal fekkuñu fa rek buñ ko fekkut ci nit rek duñ fa fekk diine nga xam ne maanaam mbokkum diine la moom mbañum rus nga xam ne nit ki rek faaw daa war a am lu muy bañ ak lu muy jomb ak loo xam ni bëggut kenn ku ko ci gis waaye tamit bëggut kenn ku ci dégg loolu moom mënta ñàkk ci nit moo tax loolu daal fuñ ko fekkee ci nit rek des naa fa fekk diine mu mel ne loolu jar naa bàyyi xel bu baax a baax kon mbokk yi dañ leen jox daje incha allah ci bisi ci kanam wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu